asalaamaaleykum mbokku étudiants yi ñuy seetaan man la seen tuteur Cherif Ly tey jii nag ma ñëw ngir def cours vidéo ci wolof ci cours bi nga xamante ni moom lañ dippee développement web 3 kon développement web 3 moom la ñuy xool tey cours bi. kon ci tàmbali dañuy xool lu ñuy wax introduction maanaam tàmbali bi daal ci tàmbali ñu war a wax lan mooy PHP muy nekk langage bu am solo nag boo xam ne dina baax ngeen comprendre ko bu baax a baax saa yu ngeen déggee ñu leen qu'est-ce que PHP lan mooy PHP PHP nag kon ab langage de script la. kon PHP ñi ngi koy wax langage de script xam nga di ngeen faral di dégg ñuy wax langage de programmation waaye bii moom PHP langage de script loolu lañ koy woowee waaye fan lay dox nag côté serveur ngeen jàpp loolu bu baax kon saa yu leen laajee lan mooy PHP ngeen mën a tontu ne PHP langage de script la boo xam ne mi ngi dox ci côté serveur. waaye PHP langage bu am doole la bu am doole sax boo xam ne moom mooy tax nga mën a créer ay page web maanaam waaye du n'importe quelle page web nag ay page web yu dynamique maanaam dynamique et interactive suñ koy wax mooy daanaka rek ay page web yu xam ni dafa bari mouvement par exemple xam nga ñaari façon page web moo am na ay page web yoo xam dañoo statique lu statique mooy lu fixe loo xam dafa taxaw benn place rek soppikuwul par exemple mën naa defar sama site internet boo xam dafay présenter man maay kan donc information yi saa yu nit ki duggee rek loolu la fay fekk dafay taxaw benn place du soppiku waaye bu ñu waxee page web bu dynamique nag moom mooy page web boo xam ne information yi heure boo duggee rek dangay gis ne dafay changer. par exemple ma jox la exemple tey booy connecté ci sa compte Facebook boo xasee ba jox ko sa email ak sa mot de passe ba connecté ci compte Facebook bi rek dañuy gis ni xoolal information yi nekk Facebook yëpp ni mu toll chaque jour day gis information yi ni muy bare di changer tout le temps donc loolu mooy ay page web yu dynamique par exemple nga ñëw ci Google tapé benn information wala benn loo bëgg rechercher boo defee rechercher mu indil la ay millions de résultats. donc gis nga loolu c'est dynamique dafa am interaction entre yow ak page web yooyu noonu nga xamante ne en fonction li nga koy laaj rek ca lay dem jëli ji ko donc loolu mooy lu dynamique donc bokkul ak page web statique yoo xam ne moom information yi boo xasee ba dugal benn rek jeex na du soppi ko kon ñu résumé waat leen ko buñ leen laajee lan mooy PHP ngeen tontu ne PHP langage de script la mais fan lañ ko exécuter nag côté serveur. waaye am doole koo xam ne moom rek moo mën a tax ñu mën a taxawal kon ay page web yoo xam ni ay page web yu dynamique la yoo xam ni dina permettre mu am interaction entre kan mooy ñun ñi koy jëfandikoo utilisateurs yi ak maanaam internet bi. PHP nag benn rek la ci langage yi mën loolu. ci misaal ASP bi nga xam ne langage la boo xam ne Microsoft ñoom ñoo ko taxawal moom it loolu lay def waaye PHP alternative la rek maanaam beneen façon langage boo xam ni mën na tax nga créer ay page web yu dynamique comme ni ko ASP di defee ASP nag ñoo leen fàttali kon Microsoft ñoom ñoo ko taxawal kon PHP kon acronyme mu PHP hypertext processor maanaam PHP H bi mooy hypertext beneen P bi mooy processor d'accord PHP nag langage de script la wax nañ ko ñaari yoon fii waxoon nañ leen langage de script la fii waxaat nañ leen langage de script la kon ngeen jàpp bu baax loolu ne PHP langage de script la waaye open source lan mooy open source open source saa ngeen ko liggéey ci informatique mooy loo xamante ni dafa gratuit pour ñëpp kenn moomu ko
kenn jaayu ko kon code PHP ni mu gratuit pour ñi ko defar noonu la nekkee lu gratuit pour ñun ñu koy utiliser kon loolu mooy lu open source c'est-à-dire loo xam ni dafa gratuit autant pour les créateurs que pour les utilisateurs kon ñëpp ko moom donc PHP langage script boo xam ne dafa open source maanaam dafa gratuit ba pare dañ koy jëfandikoo lool sax ci àdduna bi lan nag ngay soxla ngir mën a jàng PHP il faut nga mën HTML mën CSS mën JavaScript kon ñett yi lañ ne soo ko mënee daal moom pour nga jàng PHP dina yomb lool ndax loolu rek moom mooy les prérequis mooy yi nga xam ne war nga koo mën ba noppi wala war nga ci am ay notion ba noppi soo ko mën a tàmbali kon PHP kon lan mooy prérequis yi il faut nga xam HTML xam CSS xam tamit JavaScript balaa ñuy jàll foofu dinaa leen wan ay cours yoo xam ne def naa ko gratuitement ci internet bi ay cours HTML ak CSS yooyu donc soo ko bëggee gis mën ngaa dem YouTube boo demee YouTube nga tàppee par exemple Akan Mentor nga tàppee Akan Mentor nii donc boo tàppee Akan Mentor di nga gis page bi nii Akan Mentor nga ñëw fii ci playlist soo ñëwee playlist gis nga cours yaa ngi nii donc cours HTML et CSS en wolof donc boo cliquer foofu rek asalaamaaleykum voilà gis nga cours yaa ngi nii donc def naa ci ay cours yu bari mën ngeen ko topp benn par benn ngir xool ko mooy ñi nga xam ne xamaguñ dara ci HTML ak CSS kon dina yomb lool ci débutants yi maanaam lu PHP bi lu simple la pour débutants yi waaye nag lu muy gën a dem ñu leen di gën a wan ay fonctionnalités yoo xamante ni yu xaw a avancé la ngir maanaam ñi nga xam ne dañoo bëgg nekk ay programmeurs yu professionnel kon loolu mooy liñ leen indil ci slide bu njëkk bi ba tey ñu gën a yaatal lan mooy PHP ba tey ñoo ngi ci introduction bi qu'est-ce qu'un fichier PHP léegi nag wax nañ léegi lan mooy PHP waaye léegi nag lan mooy fichier PHP fichier PHP mën na am ay texte mën na am code HTML mën na am code JavaScript waaye mën na am code PHP kon loolu lépp boo ko boolee moo lay jox benn fichier bu fichier PHP dana ñëw ci ay exemple léegi incha allah waaye nga jàpp rek ne fichier PHP lan moo mën a nekk ci biiram mooy ay texte wala ay code HTML wala ay code JavaScript wala ay code PHP donc loolu lépp mën na nekk ci biir lu ñuy wax fichier PHP code PHP bi nag sànq wax naa leen ni leen dañ koy exécuter côté serveur donc code PHP fan lañ koy exécuter maanaam ci serveur yi serveur xam ngeen mooy lan par exemple tey lan moo tax su ngeen duggee ci internet bi tapé www.facebook.com ngeen gis page Facebook parce que page web yooyu dañ ko denc ci serveur Facebook moo tax su ngeen ko tapé rek mu indi leen résultat bi donc kon lépp luy code PHP rek ngeen xam ne fan lañ koy exécuter mooy côté serveur waaye résultat bi ngeen di jot nag yéen a ngi koy jot ci seen navigateur waaye HTML ngeen koy jotee HTML brut par exemple su ma defee nii ma tapé facebook.com def entrée nga gis nga serveur Facebook bi moo ma tontu maanaam page yi ma jàkkaarlool nii ma nga ca serveur Facebook ba waaye bi ma ko tàppee daf ma ko indil nii ci sama navigateur web nii sous forme HTML gis nga soo defee contrôle U sax da ngay gis ne code bi nekk ci ginnaaw HTML la gis nga code HTML ngay gis nii ci ginnaaw d'accord kon loolu leer na kon ngeen jàpp ne code PHP fan lañu exécuté mooy ca serveur ba waaye résultat bi moom ñu ngi ñu koy yónnee ci navigateur bi ñu jàkkaarlool kon lan mooy navigateur nag navigateur mooy logiciel bi ngay utiliser rek pour di connecter internet comme ay Mozilla Firefox comme Google Chrome comme Internet Explorer comme Safari yooyu yëpp ay navigateur la ñu su ngeen bëggee am lu gën a yaatu ci lan mooy navigateur yi mën ngeen dem Google soo demee Google nga tapé par exemple navigateur web
navigateur web rek di nga gis ay résultats yu bari. gis nga par exemple mën naa ñëw def ni fii wax na top des navigateurs web. gis nga benn ngi nii nee na Brave navigateur le Chrome. gis ngeen seen logo yi Chrome navigateur web la. am na Firefox, am na Opera, am na Edge, bari na daal. donc bari na yi mooy yi gën a siiw nag jamono yu toll nii. waaye kon ngeen xam ne code PHP daal ci serveur bi lay exécuté wu. waaye nag résultat bi yéen a ngi koy jot ci seen navigateur. donc navigateur nag mën na nekk comme yi ma leen wax léegi nii. waaye nan nga koy jotee HTML brut la koy def kon boobaa. léegi nag fichier PHP moom par défaut lii lay jeexee point PHP. par exemple jàngeen HTML soo defee sa benn document HTML ba pare soo koy enregistré par exemple mën nga ko tuddee nga jox ko tur waaye buy jeex toujours day nekk point HTML. bu dee PHP nag moom buy jeex toujours point PHP la war a jeexee. yaakaar naa loolu kon leer na. par exemple supposons lii mooy sama fichier PHP su ma koy enregistré damay dem fichier ma dem enregistré su mu laaj ma noo koy tuddee mën naa ko tuddee test par exemple waaye faa ma yokk ci point PHP soo ko enregistré. kon bépp fichier PHP balaa nga koy enregistré rek xamal ne point PHP la war a jeexee. ba tey ci introduction bi lan la PHP mën a def. lan la PHP mën a def. PHP mën na yu bari. mën na générer maanaam ay contenu yoo xam ni yu yëngatul yu dynamique mooy comme li ma lay expliqué sànq. ak PHP mën nga créer wala nga ubbi wala ngay lire wala ngay bind wala nga tëj ay fichiers yoo xamante ni ma nga nekk ca serveur ba. waaw kon yëpp PHP mën na koo def. waaye PHP mën na collecter ay données ci formulaire. par exemple tey su ngeen demee Facebook li ngeen njëkk def mooy créer compte. su ngeen bëggee ibbi email li ngeen njëkk def mooy créer compte. te booy créer compte dafa am formulaire yoo xam ni foofu ngay dugal say information. donc boo dugalee information ñu enregistré ko ci seen serveur ba. donc loolu lépp PHP mën na koo def maanaam créer ay formulaire collecter ay données dem denc ko ci serveur ba. PHP mën na tax nga yónnee wala nga jot lu ñuy wax ay cookies. cookies nag ay fichiers yu ndaw yu ñu enregistré ci seen ordinateur la. dinañ ko gën a gis ci lu gën a yaatu bu ñu avancé ci cours bi waaye ngeen jàpp ne cookies ay fichiers yu ndaw la yu ñu enregistré ci seen ordinateur. moo tax sax des fois su ngeen duggee ci yenn sites yi ñu naan leen ndax accepté ngeen site bi jëfandikoo cookies yi ngeen def OK. donc loolu mooy tax site boobu mën a jël ay information di ko def ci sa machine yow mi nga xamante ni yaa ibbi site bi. dinañ gis loolu ci lu gën a yaatu. waaye ba tey PHP dina tax ñu mën a yokk mbaa ñu dindi wala ñuy soppi ay données yoo xam ne mi ngi nekk ci base de données ba. lan mooy base de données nag loolu itam dinañ ci ñëw bu gën a yaatu. base de données mooy ensemble d'informations yoo xam ne dañ ko denc ci benn serveur. loolu mooy tekki base de données. c'est un ensemble d'informations organisées. waaw ay informations yu bari yuñ organisé denc ko ci serveur loolu mooy base de données. dañ ci ñëwaat kon PHP dina ñu may ñu mën a supprimer wala ñu ajouter wala ñu modifier ay informations wala ay données yu nekk ci suñu base de données. ma jox la benn exemple tey ci lu gàtt. tey su ma ñëwee ma créer benn email ma dem Gmail par exemple ma créer fa email xam nga samay information nga ca serveur Gmail mooy sama tur sama sant sama téléphone sama mot de passe ak yooyu. waaye mën naa dem ba mu neex ma ni damay changer sama mot de passe kon loolu modifier données la. mën naa dem ba mu yàgg man damay supprimer sama compte wala damay supprimer benn email loolu suppression la. mën naa ñëw envoyer kenn benn email kon yokk naa beneen email. donc loolu mooy wane ne base de données bi mën nga ko manipuler boo xasee ba am ci compte ba jël say information denc ko ci serveur ba rek loolu ne après mën nga ko cee def. bu doon Facebook tey mën ngaa dugg supprimer photo mën naa yokk photo mën naa modifier sama photo profil et cetera. donc yooyu yëpp mooy tax ne moo tax ñu naan leen PHP mën na la may nga yokk wala nga dindi wala ngay modifier ay données yoo xam dañ ko denc ci base de données. waaye tamit PHP mën na la may nga tere yenn utilisateurs yi ñu accéder ci yenn page yi ci sa site. par exemple ma jox la benn exemple tey su ma xasee ba am compte Facebook su ma connecté ak sama email ak sama mot de passe mais sama page man
information yi nekk sama page laay mën a soppi mën naa changer sama mot de passe waaye mënuma dugg ci sama compte Facebook dem changer mot de passe keneen kon PHP mën naa tax nga tere utilisateurs yi ñu àgg ci yenn page yi waaw PHP tamit ba tey mën na may ñu crypter ay données crypter mooy loo xam da nga koy nëbb mu bañ a feeñ ni en clair par exemple tey suñu ay mot de passe gis ngeen ne sax ci internet bi booy tàppee mot de passe ay point rek nga la ñuy faral di bind loolu pour des raisons de sécurité la waaye mot de passe bu ñu koy enregistré ci base données bi kenn du ko enregistré comme ni nga ko bindee woon mais ñoom dañ koy daal di crypter ba noppi soog koy kon enregistré kon ak PHP amul benn limite kon ci loo bëgg a def nga xam ne résultat bi nga soxla ci HTML bi PHP moom amul limite kon lépp loo bëgg a def rek PHP mën na ko mën nga génnee ay sorties lu mel ay image wala ay fichier PDF wala sax ay animation flash waaye mën ngeen génnee ay texte lu mel ne XHTML wala ay texte HTML kon ngeen xam ne PHP lu ne mën na koo def kon lu ñuy gën a mën a dem rek ñuy gën a gis kon lim ñuy mën a jëriñ léegi lu tax PHP lan moo tax ñu war a jëfandikoo PHP te pourtant sànq war naa leen lu mel ne ASP nga xam dafay def lu mel ni PHP def waaye fii dañ leen wan avantage yi lu tax PHP ndax PHP dafay dox ci plateforme yépp que muy Windows wala muy Linux wala Unix wala muy macOS wala sax yeneen yu dul moom PHP day dox foofu kon PHP bépp plateforme boo am rek PHP daf ciy dox waaye PHP ba tey dafa compatible ak serveur yi ñuy jëfandikoo yépp jamono yu toll nii bépp serveur bu ñuy jëfandikoo jamono ci àdduna rek compatible na ak PHP kon loolu avantage la exemple lu mel ne serveur Apache IIS et cetera ak yeneen xeetu serveur beneen bi tamit PHP dafay supporter daanaka lu yaatu ci ay base de données nag di nga dégg ñuy wax ay MySQL Oracle am na MariaDB bari na daal yooyu yëpp danañ ko gën a yaatal waaye daal ngeen jàpp rek ni pour le moment PHP moom bokk na ci avantage am dina supporter lu yaatu ci ay base de données ba tey lu tax ñu war a jëfandikoo PHP lu gratuit la kenn jaayu ko dafa pour ñëpp la soo bëggee rek mën nga ko daal dem télécharger ci site officiel bii nga xam ne moom mooy www.php.net donc lu gratuit la pour ñëpp ba noppi PHP yomba jàng nag maanaam langage bu yomba jàng la ba noppi dafay doxin wu efficace ci serveur yi tamit wax dëgg yàlla nekk na langage boo xam ne bu ngeen ko xamee tuuti da ngeen gis ne langage bu efficace la ci côté serveur yi lan ngay soxla nag lan nga soxla pour mën a jëfandikoo PHP pour nga tàmbali jëfandikoo PHP di nga soxla yii bi ci njëkk mooy il faut nga soxla hébergeur web buy supporter PHP et MySQL maanaam mooy ki nga xam ne dafa defar site am ba pare bëgg ko héberger pour ñu ko gis ci àdduna bi yépp kooku dafay soxla dem ci benn hébergeur pour mu jaay ko benn espace d'hébergement web hébergeurs yi nag bari nañ OVH France boo demee Sénégal am na donc hébergeurs yi mooy koo xam ne daal mën na jël sa site defal la ko ci internet bi ba ñu mën nga gis fépp ci àdduna donc il faut nga am hébergeur bi supporter PHP ak MySQL nag base de données la d'accord sànq wax nañ luy base de données donc kon il faut nga am hébergeur il faut nga am serveur web ci sa ordinateur pour installer PHP ak MySQL donc comme que tollooguñu foo xam ne da ngay dem di fay ngir jënd héberger sa site waaye faaw nga liggéey site bi balaa nga koy yóbbu ci internet bi faaw nga liggéey ko ci sa machine ba mu baax waaye ngir nga mën koo liggéey ci sa machine faw kon da ngay am logiciel boo xam dina tax nga mën a installer PHP ak MySQL yëpp mooy base de données bi ngir yooyu nag bari na yooyu yuñ mën a jëfandikoo danañ ci ñëw léegi incha allah donc fii trouver un hébergeur web maanaam nga am hébergeur web bu buy supporter PHP ak MySQL su fekkente ni serveur bi supporter na PHP
donc amul dara lu ngeen war a defaat da ngay daal di jël rek sa fichier PHP yépp daal di koy yónnee ci répertoire web bi nga xam ne moom moo fa la war a nekk. Lu ci bari nag buñ la jaayee serveur yi ba pare am na benn répertoire bu ñuy wax public HTML foofu ngay dugal fichier PHP yi waaye bu boobaa nag serveur bi moom mooy analyser automatiquement fichier yi pour yow donc amul leneen looy defaat lu dul jël fichier rek yóbbu kon ca serveur ba waaye nag amul dara looy soxla pour di ko compiler wala ngay installer yeneen outil donc kon amul dara loo mën defaat parce que PHP dafa libre pour pratiquement donc hébergeur web yi ci àdduna bi yëpp daal donc ñoom ñëpp dafa gratuit pour ñoom. léegi nag comme li ma wax sànq faaw nga soxloo benn logiciel ci sa ordinateur ngir nga mën a commencer liggéey ci PHP bi maanaam loolu mooy genre serveur local rek lañ koy wax donc serveur boo xam ne ci sa ordinateur nga koy liggéeyee bu ko defee mën ko tàmbalee jëfandikoo donc serveur bi nag maanaam pour nga configurer kon PHP ci sa PC ci sa ordinateur yi ngay soxla il faut nga am installer benn serveur web installer PHP installer base de données MySQL ñett yëpp nag am na logiciel bi boo xam ne boo ko installer rek mu ànd ak moom yooyu yëpp donc logiciel yooyu nag mooy ban ak ban Xampp benn la ci Webmatrix benn la yi ay exemple rek la donc yooyu day tax nga installer ci nu yomb PHP am na yeneen par exemple su ma demoon tey Google ma tapé Xampp def entrée mu daal di may indi résultat donc gis nga fii nga daal di ñëw fekkee sa ordinateur Windows la fii ngay ñëw bu fekkee Linux la fii ngay ñëw bu fekkee Macintosh nga yore fii ngay ñëw donc nga daal di cliquer bi nga soxla rek gis nga moo ngi nii di ko télécharger bu télécharger pare nga daal double cliquer installation moom yomb na lool ñoom ay suivant rek ngay def voilà donc site baa ngi nii apachefrien.org boo fa duggee sax directement rek mën ngaa installer ko waaye tamit mën nga dem ci site officiel PHP dina la wan naka ngay def ba installer PHP pour loolu da ngay ñëw ci site bi http://php.net/manual/en mooy pour anglais /install.php bu fekkee français fii en nga def fr rek mu daal di indil version française bi donc loolu mooy li nga xam ne loolu la ñu indi woon tey man bu dee ci sama côté installé naa ko ba noppi donc li may def rek pour wan leen ko boo ko installé ba pare da ngay dem ci sa C gis nga moo nekk ne Xampp man installé naa ko ba pare donc bi ma ñëwee fii mën naa ko démarrer mu démarrer donc pour ngeen xam ne lii moom mooy li mënta ñàkk balaa ngay mën a tàmbali kon PHP faaw nga am benn serveur boo xam ne mooy tax nga am PHP am MySQL ba noppi waaw am yeneen yi nga xam ne yëpp moom ngay soxla maanaam serveur web ak serveur base de données bi yëpp donc logiciel bi daanaka boo ko jëfandikoo rek mu daal di lay mën a indil loolu donc fii xaaral ma ñëw contrôle bi voilà bii la Xampp contrôle voilà mais moo ngi nii bu démarré nag ni lay mel Xampp bi laa installé donc ñaar yi moom da nga koy soxla maanaam serveur Apache bi da ngay def start bu nekkee vert rek mooy démarré nag serveur MySQL bi tamit moo nekk nii bu nekkee vert mooy def booy arrêté nag nga def ñaar yëpp stop kon Apache bi day taxaw PHP day daal taxaw waaye faw nga démarré ñaar yëpp bañ nekk en vert ngir nga mën a tàmbale liggéey kon ci PHP kon loolu ñu leen indiloon tey ci cours bu njëkk ci développement web 3 kon dinañ duggaat ci beneen cours incha allah ci deuxième partie bi ba tey ci séquence 1 jërë ngeen jëf